di ñaan yàlla mu doole jàmm ak salaam sutura ak mucc defal ñu ko defal leen ko defal ko mboolem jullit doole teg loxo ci daara ji ñu ñëw tey ci ñaar waaye bala may dem damay nettali benn xissa bu doy waar. Seydina Omar dafa ñëw ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko tey dama lay kalaame Aboubacar Siddiq mu ne ko àndax lan mu ne ko Aboubacar duma fekk mukk ma toog ba mu nuyu ma demal su ma ko nuyoo mu fay ma loolu nag laa bëggoon xam lu tax sallallahu alayhi wasallam woo Aboubacar mu ñëw mu ne ko li ma wax dëgg la mu ne ko waaw kon nee na boo ko fekk mu toog doo ko nuyu mu ne ko waaw mu ne ko lu tax mu ne ko yow yaa wax ne ku njëkk a wax sa morom asalaamaaleykum ñu tabaxal la kër aljanna te comme dama ko yéene Omar dama koy bàyyi moom mu wax ma ko comme ça moom ma am kër aljanna gis nga te ñun bu la rombee nuyuwuñ la nga mer ku la nuyuwul nuyu ko rek nag asalaamaaleykum yàlla may la kër aljanna. ñu ñëw tey ci ñaar fatihatul kitab maa salaatul fatih maa salaatul fatih temps bi du ko maye ndax damay doon dàqeeg BRT bi ni kon ma génnee salaatul fatih ni mu génnee ci fatiha ak maqaama yi ni mu nekkee juróomi maqaama salaatul fatih ak juróomi aay yi mu jàpp mais tey ñu dugg ci biir rek te daw dellu dafa mel ni tabaskee ngi jib si te ku sañoon yàlla dénk la ab gàtt boo tabaskee yaag sa njaboot faatiha ngay bind benn yoon comme nii ma ko bindee nii bismillaahi rahmaani rahiim nii nga koy bindee mais miim mi danga koy yaatal miim bu nekk nga dugal ci salaatul faatiha ba mu jeex tàkk mais benn nga koy bind benn faatiha bu nekk nga dugal ci salaatul faatiha ci biir ba mu jeex tàkk nga ut karaw gàtt bu toll ne bi nga bëgg a am boo ko mënee am soo ko mënee am waxaale rek ma ne koy waxaale rek dagg ci karaw gi tuuti demaat fële waxaale waat beneen dagg ci karaw gi tuuti boo ñëwee nga lakk karaw googu daf ko ci saafara si nga sangoo ko benn yoon nga toog seen place nga zikkar fatiha 313 salaatul fatiha 313 ci benn jotaay benn yoon nga koy liggéey pare nga bu neexee yàlla insha allahu rabbi mën na laa ko sëgal kuy mu rëy boo sawaree nag chaque jour nga la ko liggéey boo sawaree boo ko sangoo ba pare fii ba ñu ne suba la tabaski wala ginnaaw suba la tabaski saa baa mu jot nga liggéey ko mais boo ko xasee liggéey benn yoon yàlla mën na dogal mu nangu ko bu nangoo insha allahu rabbi di nga am laadum boo tabaskee faatihatul kitaab xam nga boo dee ñun ahlu tasawuf danaan la fan la julli tàmbalee tey su ma ko posé woon yëpp danaan booy dugg ci julli gi kabaru takbiratul ihram bi boobu lañ jàpp ne moo lay duggal ci julli gi duggagoo ci julli gi bu dee ahlu tasawuf danaan la fa nga waxee asalaamaaleykum foofu ngay doog a commencé julli fa nga waxee asalaamaaleykum pour yow génn nga ci julli gi foofu ngay commencé julli waaw ndax danaan la comme yaa jàkkaarloog yàlla wax ko lii alhamdulillahi rabbil alamin ndax boo sëlmalee nag da ngay dem di ngati yàlla wala dëkk bi dafa nii wala dëkk bi dafa laax yaa wax lii de ci kanamu yàlla alhamdulillahi rabbil alamin kon alhamdulillahi ala kulli xaalin alhamdulillahi bi ni'matihi tatimmu saalihaat kay waay nga taxawaat nag arrahmaani rahim yaay wërsëgal ku la neex fii ëllëg yaay may ku la neex fële nga ñëw fekk benn fàllu jaay bu la romb murit la nga ne ñu ahlu biddaa ay safara la jëm te fàtte nga ne yàllaa yor Cheikh si la gaari ne benn Lamborghini 4x4 soxol bi jëkk te jàppoo ba tey ne yàllaa ko ko may maliki yow mi diin bala ngay dugal nit safara bàyyil ban teew ci kanam yàlla ëllëg dégg naa Cheikh Abdou Lahad Mbacké toog na fii kër Sëñ Tuubaa bii nekk ko labaat benn ko waa funéraire romb ko mu ne ay waay rafet ba aljanna waaye na ko sëñ bi du jullit de mu ne ko waaye rafet ba aljanna
mu ne ko sëñ bi du jullit de mu ne waaye dama koy ñaanee xaj nga ci man xaj naa ci moom xaj na ci bàyyi ko yàlla jeex na bàyyi ko mu dem. waaleykum salaam président. iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin yàlla yow rek laa gëm yow rek laa jaam waaye ñu xool nag après moo tax tasawuf foofu lu wuuteeg ñeneen ñi ñoom li ñuy dégg Alxuraan mooy xaw a doy waar. ihdina siraatal mustaqim yaa ñaan yàlla mu teg la ci yoonum jub dafa naa nga sawlu de Aliou yoonum jub da nga sawlu de kon dañu ne inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar bu fekkee ne li nga wax ci Faatiha bi yëpp li nga sëlmalee ci julli mënoo cee bàyyi benn julleegoo de julleegoo kon mi ngi noonu ki bëgg yàlla yombalal ko xaat insha allah rabbi ci kàttanu yàlla day bind Faatiha nii benn yoon yaatal mim yëpp man nag su ma koy bind su ma defee nii alif laam xaaloon dama bind salaatu Faatiha ba mu jeex ma doog a indi mim bi parce que des fois mën nga indi mim te salaatu Faatiha ci xaaj donc man su ma defee nii damay taxaw nii tag bind salaatu Faatiha ba mu jeex ba doog ko tëjee ak mim doog a continuer lu fooy bi mën ci toll baax na même bu fekkee da ngay dëppal ni sax la ci xaj rek soo paree ut karawu xar boo mën ci am nga làkk ko def ko ci saafara sax boo ko liggéey Faatiha 313 salaatu Faatiha 313 ci kàttanu yàlla yàlla mën na laa may xar. guddi wala bëccëg. heure boo ko liggéey baax na. wala kay gis naa def ci nag. waa kii ki bëgg alal su man sarafu sarafallaahu